alquran mokkal ko fardu kifaya la xam ngeen ne ci daara rek lañu mëna mokkal alquran waye xam ngeen ne lekkoon arab yi sax baxna lool dana jangal nit ki arab dana ko jangal l'islam waye wattu alquran dafa am méthode bo xamne ci lañu wara jaar sunu maam yi ba ci nun ñi niñ ko jànge woon ba wattu xam ngeen ne dañ daan laxas wacc sa kër neeg sa kër baay at yu bari nga di ko tumuranke di xiif di mar xiif bi du la saf mar wi du la saf rafla wi du la saf tilim ji du la saf boo tawatee sax doo faju da ngay dem rek ba wér ngay jàng ñu say nelaw jeex na ndax da ngay jàng guddi ba ñun ñëpp nelaw boo gëmee ba tuuti njël di bëgg a jot ñu yeela nga continuer di jàng ba suba nga xëy yelwaane boo yelwaane ba noppi boo ñëwee da ngay liggéey di jàng xam ne guddi gépp da ngay tari da ngay yeewu njël di tari ba biir set xam nga ne loolu day mooy tax nit mokkal alquran léegi nag bi nga xamee ne jamono changé na changement boo xam ne nit ñi ñi ngi ñaawal